an googu rek yàlla day wax ci alquran ne yonent bi su daan wax ak ñi weddi danaan wax ne wa iza tut yàlla dafa wax ne wa iza tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina laa yarjuna liqaana iiti bi qur'anin gayri haza aw baddilhu ndeysaan moom mu ne xul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi ndeysaan attabihu illa ma yuha ilayya inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim mu ngi nekk ci surat 10 verset 15 muy suratu yunus aaya 15 déggal loolu yàlla wax ne suñuy tari ci ñoom suñuy aaya yu leer yi gaa yi nga xam ne yaakaaruñ dajeek yàlla dañuy wax yonent bi ne ko indil beneen alquran bu dul bii wala nga soppi ko yonent bi da leen di tontu ne leen yàlla danaan ko waxal moom mu wax ne warut ci man ma di ko soppi ci sama coobarey bopp min tilqaai nafsi ndeysaan ndax mu ne ko in attabihu illa ma yuha ilayya ndax man topp ma lu dul lu ñu wax yu mu jëm ci man te man sama bopp ragal naa su ma moyee sama borom mbugal mu màgg may leen yonent bi bépp nit bugg boo xam ne bëgg nga ko waxal dara te la nga wax du doonu sos du doon lu wérut waxal ko la ko yàlla waxal te yem ci est-ce que amul ci alquran sax fu yàlla di waxee ne ku fenal yàlla ak yonantu rëbb la bu baax wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw kazaba bi ayatihi ana kan moo gën a tooñ kii sos ci yàlla kàcc wala miy kàcc ci ay aayam laa ilaaha illallaah te yàlla day wax ne pour mu leer yow ku bëgg yonantu bi nga ñàkkewoo ko benn teggin gëm nga ne yow est-ce que gëm nga ne yonantu bi mooy yonantu te moom rek la ñu yónni su ma ko gëmutoon munumaa gëm alquran su ma ko fonkutoon munumaa fonk alquran wallaay dëgg la ndax yonent bi mu fi nekkee la nga xam ne moom la yoroon daan ko joxe loolu alquran la du leneen yàlla bi muy wax ci ngëm lan la wax yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi dëgg la walkitaabi allazi nazzala ala rasulihi walkitaabi allazi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir yàlla mu ne yéen ñi gëm leen yàlla ak ndawam ak téere bi nga xam ne waaw téere bi nga xam ne wàccee nañ ko mu jëm ci ndawam est-ce que da ngeen dégg yàlla wax ne nañu gëm téere bi ak leneen li nga xam ne wàccee nañ ko ci ndawam dane ak téere bi nga xam ne wàccee nañ ko ci ndawam ak téere yi nga xam ne ak téere bi nga xam ne wàccee nañ ko ci lu jiitu mu ne ku weddi yàlla wala ay malaakaam mu ne ku weddi yàlla ak i malaakaam ak i téeréem waxul téere ak leneen de ak i téeréem ak i ndawam ak bis bu mujj ba yàlla lam ñu gëmloo ginnaaw bi mu waxee ni ci yonent bi dana téere ba ñu wàccee ca moom yàlla waxul leneen maanaam nit ki am na ay jamono ñuy wax naan kii dafa weddi yonent bi ma ne leen benn erreur ngeen di def ñun dañoo indiloon alquran indiloon ñi yeneen i wax na loolu waxu yonent bi la may leen wax yooyu ñu leen indil di leen wax ne waxu yonent bi la du waxu yonent bi yonent bi yàlla man waa kay problème bi foofu la nekk maanaam problème bi nekkut ci yow man niñ la déggee ka yow da nga fekk mag ñi terrassé nga am sa dégg-dégg bëgg a weddi mag ñi non problème bi mu ngi ci ñi ñu gëmloo ne yonantu ci leneen la nekkoon lu may waxi yàlla ba ñu gëm ko yow nga ñëw nañu yonantu ndawal yàlla la neen leen ñu omatu toppi yàlla problème bi du ci yow jeex na ah Cheikh Mbacke libéré nga ñu man moom xam nga lu ma gën a neex ci yow waaw maanaam li nga ma ne jànq bu ngeen waxtaanee ba déggoo am can mën ngeen a sëy sans parent maanaam gis nga diine bii man amoo tarixa yow ka oote woo waaye sëñ bi li demande national la wooteel tarixa man kay wootewu ma dara wooteel maanaam xam nga yow sa diine nan lay tudd démocratie et liberté non loolu mooy islam loolu mooy islam démocratie et liberté envers Dieu maanaam islam démocratie